armée bu réewum Israël ak Hezbollah ñoom ñaar ñooñi ku ci nekk ñaari wàll yi yaa ngi tuumaal sa moroom ni yaa violé li nga xam ne moo di cessez-le-feu bi armée Israël kon xamle ñaari fan ci weeru décembre daal ne frappé na daal armement ñi nga xam ne ñu di waa Hezbollah ci région yi bari ca Liban nee na daal dafa daal di kon tontu ci ay tir roquette yoo xam ne waa Hezbollah ñu leen ko tiré kon gis ngeen jàmmoo gawoon ci seen diggante ña ngay ragal mu daal di yàqu ba tey ci guerre bi Trump day ma ngay dig daal ñi nga xam ne ñoo di waa Palestine fitna bu fekkee bàyyiwuñu otages yi moom mi nar a doon kilifa gu yees gu réewum États-Unis wala fal nañ ko ba noppi nag war koo daal di kon installé ci janvier bi mu dëdmal moom président Trump ma ngay menacé responsable yu Hamas bu fekkee daal otages yi ñu yor libéré wuñu leen fii ak muy jël fonction le 20 janvier bi ñu dëdmal bu fekkee dañoo bañ Trump daal ni diggée ne daal ne kon dina leen frappé bu gën a metti li ñuy def maanaam daal bu fekkente ne waa Hamas joxewuñu otages yi fii ak muy jël fonction moom ci boppam dina leen frappé maanaam daal di leen bombardement yoo xam ne ci États-Unis musta am noonu la ko waxee seront frappés plus durement que dans l'histoire des États-Unis musta am maanaam daal ci gàttal daal nee na bu fekkente ne ñoom joxuñu otages yi bàyyi leen ñu dem fii ak muy jël fonction ñoom waa Hamas Trump nee na dina leen attaqué frappé yoo xam ne yu mësul am la yoo xam ne daal kenn ci taru Amérique mës frappé bi mel noonu lii de menace la bawoo ci Trump nag ci fàttali ma xamal leen ne conflit bi wax diggante Ukraine ak Russie moom favorable na ngir mu jeex ndax digg na ca waaye nag xam leen ni moom mii ci ñi gën a bañ Palestine ci la bokk Trump mii jàpp leen ni moom moo xëy benn suur rek ne daal dina nangu Jérusalem Est mu nekk capitale bu réewum Israël déplacé ambassade bu Amérique yóbbu ko fa ba sax ay bakkan yu bari suur boobu fàttu woon nañu fa kon Trump mii jërul sax ci moom di xaar bu faloo jàmmoo di am ci ñi nga xam ne ñoo di waa Israël ak waa Palestine ñort naa ne sax kon day gën a doy waar day gën a metti loolu laa njort ci Trump mii ñu dem ca Syrie wax ci la fa xew fan yi groupe jihadiste yoo xam ne dañoo xëy rek attaque bu metti daal di itam nangu ville bu am solo bi ñuy wax Alep nekk ñaareelu ville ba nekk ca Syrie ca ak mbetteel nag la ñu ko def ñoom nag ñu armé wu lañ am nañ jumtuwaay de guerre yu baree bari ñoom ñooñi nag am na renfort yoo xam ne pour le moment Syrie amagum nañu ko ngir fas yéene jàmmaarloog ñoom gouvernement bu Syrie mën naa compter ci ndimbalu waa Russie aviation Russie ci bombardement waaye itam sukkandiku itam ci ñi nga xam ne ñoo di résistance islamique bu nekk ca Irak ñoom itam dañoo fas yéene ñëw jàppale leen ak itam ay conseils militaires yu Iran waa Hezbollah nag ba fii moom gisaguñ leen ci terrain bi waxaguñu dara ñoom sax mel na am na lu leen doy waaye daal kon am na renfort yu am solo yoo xam ne jug nañu ngi fas yéene jàppale Syrie ba ñu xeexat ak ñi nga xam ne ñoo di terroristes yooyu nanguwaat ville bii di Alep bi nga xam ne nangu nañu ko la am ca Syrie ñi nga xam ne ñoo di waa Turquie ñi ngi leeral di wax ne daal ñoom mbir ma jàpp ñu ne li ñuy wax ingérence étrangère moo ko waral muy loxo yi ku nekk ci bitim réew moo ko daal di waral waaye daal dañoo jàpp ne ab peuple bu nekk foofee di opposé wu te jàpp nañ loolu lu légitime la ñoo waral lu ni mel daal di am kon daal ñoom jàpp nañ ne li am foofee ñoomi neen la ci gàttal daal kon seen loxo dugg ci xam nga nag Turquie dañ leen di faral di tudd ci loolu ndax ñoom daanañ wax ne dañuy jàppale ñoom terroristes yooyee ñu jeexale xabaar bitim réew yi ca région bii di Kursk nekk fële ca Russie nga xam ne Ukraine dafa daal di amal ay warab yu mu fa daal di teg loxo ba léegi ma nga ak moom nee ñu nag Russie ñoom lañu wala bokk Ukraine moom lim jox ordre ñi nga xam ne kon ñooy ña fa nekk mooy nañu def lépp lu ñu man ba Kursk moom bu ñu ko perdre nañu ko téye nañu fexe ba bu ñu ko perdre ba nga xam ne bu Trump ñëwee ci bopp réew Amérique bu ñuy négocier ñu mën a kon négocier ak waa Russie soo waa maanaam pour ñu nangoo libérer zone boobu faaw Russie day nangoo libérer leen nekk ci seen suuf ñoom te maanaam daal dañ ko bëgg daal téye mu nekk moyen pour négociation mu nekk loo xam daal da leen mën a dimbali ngir bu négociation amee seen diggante ak waa Russie mu nekk loo xam ne atule doon ci ñoom ngir négociation itam am lu leen mën a jural loolu moo tax fi mu ne nii Ukraine
day def lépp lu mu mën ngir fexe ba course réseau boobu du ko daal di ñàkk ba tax na mot d'ordre bi daal mooy nañu tenir ñoom ñi nga xam ne ñoo di soldat yi fa nekk lu mën a xew bu nu ko ñàkk benn yoon nañu ko daal di téye ci fàttali itam ki nga xam ne moo di président bu réew mi Ukraine Volodymyr Zelensky moom nee na noppi na bàyyi lenn ki suuf yi nga xam ne Russie nangu na ko ci Ukraine noppi na ngir bàyyi ko bu fekkee Russie dafa nangu ñi nga xam ne ñoo di waa OTAN daal di contrôler li ci des maanaam daal nee na d'accord na ngir bàyyee waa Ukraine waa Russie la ñu nangu ci Ukraine waaye ci condition OTAN ñëw daal di nag contrôler li des ci Ukraine yëpp ñu ñëw contrôler ko daal nekk fa loolu nag xam ngeen ne Poutine moom xalaatu koo nangu loolu kon mooy li ñeel diggante ñaari wàll yi ñu diggante ci kon ci xabaar guddi gi incha allahu rabbi seen kolte mooy suñu sakk asalaamaaleykum wa rahmatullah